Ndaam. noo ngi nuyu bokk yëpp. fay nañ la. tey la ma daan def laay def rek ndax nu nga fa nu nekkoon ba léegi ci njaajaan ndax histoire waa mboorum Sénégal lépp dafa dugg ci njaajaan. waaye léegi dañuy dellu gannaaw lu bari ndax bu ñu nekk waxee ci njaajaan itam danoo war a bëgg yem waalo ndax waalo lu jëkk la ci réew mi waaye bu dul balaa loolu dañuy bàyyi Jawding Amadou Baxaw Jaw nga xam ni Jawding la ca waalo moom mu dikkal nu moom moo ñuy dikkal léegi ci mbir yi waaye dafay jëkk ci dama ko waxoon ni ko dama doon làmbatu rek ba laal ci njaajaan mu ni nag waa léegi kon noonu la xaaral ma àggale ci njaajaan ñu door a dellu ginnaaw ca waalo kon nu bàyyi ko déglu ko ba xam. àdduna bi yëpp waaso bu nekk day am benn nit ka nga xam ni moom la waaso bi di fab ni moom ci ñuy sos waaso ba wala moo dagale waaso ba boo demee Mali ci boppam malenke yi da nga leen di dégg ñuy wax Sungeta boo demee ci bawli yi da nga leen di dégg ñuy wax la ren pokku wala fi itam boo demee ci ñoom da ngay dégg njaajaan njaay wante xam nga ni njaajaan njaay ci boppam mënul nekk benn nit bu nekk maamu wolof yëpp njaajaan njaay bu muy ñëw di feeñ ñu ni waajuram bu jigéen Fatoumata Sall tukulóor la papaam tudde Aboubacar nag moom ci boppam nee nañu kilifa almoravide yi la woon ay naar ya nga xam ni naaru Lemtuna ak naanu Jeddah la ya nga xam ne ñi ngi jóge woon Maroc ñëw fekkoon nit ñu ñuul ñi ñu ngi woon ci biir Mauritanie ñu xeex ak nit ñu ñuul ñi xeex ak Gannaa buuru Gannaa Tunkaaba xeex ak moom gañe ko bu mu ko gañee nag ci la ñëw ci Tooro mooy fii mooy département de Matam léegi ak Podor mooy Fuuta léegi fekk fa buur ba di Lam Tooro ñii nee ñu daf ko wérd ba Lam Tooro nangu tuub ñii ñu ko dafa waxtaan ak moom Lam Tooro Abraham nangu tuub ba nag pour mu fesal ko mu fab doomam bu jigéen Fatoumata Sall may ko Aboubacar Ibn Omar ci nettali bi Aboubacar Ibn Omar bu mu fa nekkee di jéem tuubal askan yu bare kii la ñii neen nu séeréer la ñii neen nu wolof la am na ku ko fett ba nag reyu ko mais xam na ni fett bi am na tooke te yàgg day génnaat dina mu joxanteeg soxna si ni ko damay dellu ci samay mbokk mais xam naa ni sa yaram tàng na am na lu nekk ci yow bu ganee àdduna boo naree sëyab fexeel ba booy sëy nga bañ sëy ak ka nga xam ni lu jullit na man ndekk bu muy waxanteeg ndaw si moom amoon na benn taalibe bambaraam bu ñuy wax barka bow sant bow boobu boo demee waalo ba léegi sant baa nga fa dem leen yëddu dégg lu muy koy wax Fatoumata Sall nag bu mu demee ba bàyyi njaajaan njaay dem génn àddina mu toog diir lu mat fukki at ak lu topp ni moom ci boppam dafa bëgg sëyaat gis ni amul kenn ka nga xam ni lu jëkkëram doon laajte barke boo rek moo ko doon doxal di julli di jàpp buy dem gannaaw kër sori dëkk ba di nëbb awraam du def lépp la nga xam ne daal jullit la mu ñëw nag ni dafay sëy ak barke boobu doom gi nag ni ko man sama baay buuru almoravide la man mënuma di la bàyyi ngay sëy kii nga xam ni surgaam la ñii di taalibeem la ñii di jaamam la mais yaay ji bañ mujj woo dëkk bu ñu defar sëy bi loolu nag naqadi Amadou ndax Amadou la tudde woon Amadou Ben Aboubacar mu sóobu ni day xaru daanu ca dex ka mais waalo yi neen nu ku mën ndox du xaru ci ndox bu mu fa duggee fittiwul ndeke ñuur na lu sore fitti fu sore ñëpp ni lapp na ñu dëj ko ndeke moom topp na ndax gi topp na yorox bi jëm nag Ndar ndax ndox mi bu jógee Guinée di jëm Ndar yow boo ci tegee sax benn bant toog ci bant bi ndox mi da lay yóbbu ndax day am doole bu lay yóbbu donc soxlawul gaal bant sax boo ci tëddee ndox mi da lay yóbbu ñu koy wax yorox
yorox bi yóbbu ko mu agsi nee nañu bu mu ñëwee ba ci dun bu ñuy wax todd mi ngi guddi yi mi ngi tolloog diggante Mbilor ak Dagana am na jigéen bu sant yan sëy bu ko gis bu mu ñëwee ba ronx am na ku sant njuk ku ko gis mais bu mu dee ba mbéggeeñ booy nag foofu la nekkoon nag sorewul ak Ndar la dem làqu ci ay garab mu làqu ci ay garab nag nekk fa gis ay xale ya nga xam ne bés bu ñu nappee rek ba pare rek xeex seen biir ndax nar yi ak séddoo jën yi moom mu ñëw woo leen bu ñu ñëw génn woo leen bu ñu ñëw ñu teg bant kenn ku nekk jël bant def ay saam nga tegandoo bant mu àttee leen noonu fekk na nag karaw gi bare lool ndax moom métis la mu yéem xale yi daw nag wax ko waa dëkk ba nag jamono yooyu amoon nunu buur amoon nunu laman fu ñuy wax laman jaw nekkoon fa ak ñu sant ñi sekk nekkoon fa ak ñu sant ñi yàdd nekkoon fa ak ñu sant ñi géey nekkoon fa ak ñu sant ñi booy laman jaw ni leen dem leen yéen xale yi ngeen defal nu ndëgg sërëx benn kàmb ga nga xam ne bu rëy ba nga xam ne dangeen ciy teg ñax bu ñëwee ba leen jub rek ngeen daw bu leen dàqee rek mu dëgg ci loolu am njaay ñëw fekk fa xale yi bëgg dem ci xale yi daw mu dàq leen mu dugg ci dëgg sërëx sa noonu luñ ko jàppe laman jaw jàpp ko nag teg ko ci benn néeg laaj ko mu ni du wax bu mu demee di wax nag ci la benn xale bu jigéen Marème Ndoye Guèye nga xam ne doomu Demba Guèye la nii man de di doomu baat booy man de bu ngeen ma bàyyeeg moom jigéen moom lu mu mënul ci góor kenn lu nekk mën na ko ci góor mu dem nag dugg ci néegu njaay nekk jabaram bu mu nekkee jabaram nag benn bés muy tox naanu bi xetu poñ gi neex njaayaan njaay woo ko ne ko fadd nam jox ma mëq ma muqi baat booy ne kon yow pël ngay lax yow dégg nga pël di mu toogati tuuti baat booy daal teg añ bi bu tegee cin li pour togg ko day fab ñaari bos teg ko bu ko tegee ci ñaari bos rek kaddir gi daanu bu ko tegee ci ñaari bos kaddir gi daanu di ko def ba njaay xiif jàpp ko mu ne ko bos tati kaw dir ñetti bos lay am teg ci ñetti bos baat booy nag kii nag dégg na wolof ndax kii dégg na kon kii day làkk te day làkk pël noonu la baat booy dawee nag dem woy laban ma ngoog xam nga loolu dama ko junjoon rek ci lépp waaye ku ma ëpp xam-xama ngoog nga xam ni xam na dëkk yi ndax fa la dëkk tudd na leen xam na turi nit ña tudd na leen xam na turu njaajaan sax wa ko jiitu noonu la demee waaye bu yàlla dogalee nu dellu si dana ci gën a yokk aslëf waaye lii moo doon li nga xam ni mooy ci histoire njaajaan nga xam ni nun wolof ci njaajaan la ñuy dellu dégg nga ko ni mu ko waxee moo xam histoire bu dëgg la moo xam du bu dëgg bu delsee dina ko gën a leeral sax waaye lu mu ci mënti doon ku tudd wolof tudd njaajaan ku ko tudd njaajaan wolof nag jiitu na loolu lu yàgg sax lu ay xarnu wala ay junni at waaye yàlla daa dogal ni ku tudd wolof tudd njaajaan kon képp kuy tàmbali mboorum wolof moom da ci am yaatu la ndax bu dul dara kajoor ci boppam rek kajoor moom xawma jolof ci boppam jolof lépp njaajaan la ba fii mu toll nii njaajaan a fa ne te it la ko jiitu moom waalo la te waalo it am na fa lu baree ak ci réew mi mépp sax waaw. oui am na solo trop ñu ngi teg suñu baaraam baat booy bi mu demee ci laman ngir yëgal ko ni mu ngay làkk. waaw testé na ko mu ci pon bi mu dégg mu làkk pulaar. ci bi mu xiifee. teg cin li di teg ñaari kii wosi. mu ne ko ñett la war a doon làkk ko wo si la xam ne kii ndeke day làkk. muy lu am solo li ci gën a am solo te Baye wax na ko léegi mooy wolof jiitu woon na loolu. waaw lu tax histoire bi ñu démarré ko fii
waaw ñu tàmbalee ko fii te wolof jiitu woon na loolu tamit bëggoon naa am ci ay leeral parce que wolof jiitu woon na lii ni ñuy wax ay xarnu. waaw nguur dafa tàmbalee ci njaajaan te administration waaw looloo tax ñaare lu bari ci organisation yooyu lay tàmbalee waaye suñu tàmbalee woon ci bu dikkaatee wala mboor yi dikk da nga gis ni nit ñi ñoo koy tàmbalee foofu waaye tàmbalewul foofa ndax waalo moo jiitu kajoor amoon na teeñ amoon na ay laman amoon na ay bar amoon na waaye nguur gu mag googu nga xam ne moo yilifoon yeneen nguur yi looloo amul woon waaye nguur amoon ndax dameel amul woon dameel yàgg na lool njaajaan jóge na fi bay sëtaatam sax ñëw fi dameel di door a am teeñ moom amoon na waaye teeñ bi mu ni mu amee woon ci bar la nekkoon waaw ay ñoom ñëpp loolu moo amoon waaye noonu daal la demee. ci moom daal lañ tàmbalee histoire. waaw léegi nag man tamit am naa question ci wàllu sant bi. sant bi parce que dañu fa ne baayam mu ngi jóge woon Maroc. waaw maanaam du woon nit ku ñuul déjà. kon du woon sénégalais tamit. kon nan la def ba sant Njaay bi moo ma jaaxal. loolu mooy mbir mi. waaye nun danoo yaakaar ni ma yaakaare yëf yi mooy dafa ci njaayeen bi mu ñëwee Jolof ci njaayeen la daloon. ca ñamu dal waaw ci ñamu daloon Njaay lan sant. dëkk ba njaayeen la tudd. foofu la njëkkee. léegi nag njaay jooju lan jàpp ni mooy njaayu njaajaan ndax njaajaan moom nin koy waxee. ku mel ni man dafa njëkk a gëm ni mit la loolu dama ciy bañ a dugg ndax dafa des ci loo xam ne lii moom la kii di leeral waaye li ma ci bëgg a wax waaye boo gisee ni njëwoon na lu jiitu loolu ay fukki at ak nangam jiite na ko wàllo xalaas loolu nu mu fa santoon nun ko fa tuddee woon loolu it faw nu dem ci xam loolu ba noppi door a xam njaay ji moom lu ko indi waaw kay El Hadj waaw kay continuer leen maa ngi ci roq bi am waaw baax na kon na Abaka su fekkee amuñu leneen luñ si kii ñu ubbi mën nga ñu ubbil téléphone bi 88 628 06 18 88 628 06 18 mbokk yi yéen a ngi ci l'équipe du matin ki pangook miir yi ci présentation yi Aïssata Sall Baye Ousmane loolu lañ ciy àndal moo toll ci mboor ak mbatit Aboubacry Diallo ñëw na ci société El Hadj Ibrahima Cissé ñëwoon ci li nga xam ne mooy wér-gu-yaram. ci li nga laaj loolu li ma bëgg a wax rek ci lu jiitu njaajaan ci di ñëw ci Jolof moom lu ci bari waxoon naa ko fi mandeng yi ñoo ko yoroon ku mel ni xam nga Soundiata Keita ak Soumaoro Kanté ñoom seen nguur ga fële da nga xam nga Soundiata sax moom moo rey Soumaoro Kanté bu ñëwee moo fi yónnee ay ñu bari ay laman lu mën na wax ay laman la fi yónnee ak yu nekk ndax da nga gis ni Jolofi Menga moo tax ñuy wax Jolof ndax Jolofi Menga la tudd ñun daan ko wax Jolof Mbeng moo taxoon yëf yi sant Mbeng waaye yemuloon foofu ndax gannaaw Jolof Mbeng ba mu gàddaayee itam dafa demoon daf fi ñuy wax dëkk bu ñuy wax kii ci Gàmbi nu mu tuddati Siyaaba Looni foofu la demoon ci Gàmbi waaw ci biir Gàmbi fa la jóge woon door a ñëw foofu xamees na itam ku ñuy wax Kaay Manga Jaata moom la ñu jàpp ni moom itam Jolof moo ko formé ndax moo fa nekkoon ab teeñ kon nga gis ni gis nga Soumaoro Kanté ñëw na ak itam Maysa Waly Dione Maysa Waly Dione gis nga ni moom itam moo nekkoon Siin ak Saalum nga gis ni ñooñu ñëpp ay waa kay 88 628 06 18 allo asalaamaaleykum waaleykum salaam waaw seen waxtaan am na solo lool bismillah noo tudd foo ñuy wooye waxtaan am na solo lool jërëjëf ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax jërëjëf yàlla defal leen jàmm mën nañu xam tur wi allo mën nañu xam tur wi ak fu mu nuy woowee bismillah waa demal
waaw man ni waxtaan am na solo. waaw jërëjëf. ñu ngi leen di déglu. li fi jaar yëpp am njëriñ. waaw nag li jëmoon ci wàllu wolof yooyu moom. loolu moom bëgg na gudd dina am solo lool. jërëjëf. ci wàllu wolof yooyu xam naa wàllu culture beeg mbatit bi lay wax. culture beeg mbatit bi. nee na bu gënee gudd muy gel. waaw. Baye Ousmane. loolu de yow la interpellé yéen mbokk yi yéen kilifa yi dégg ngeen loolu. noonu amuñu ci lu dul wax rek bu yéen kilifa yi su ma nee nekk. dana ne bu mënta nekk ñu xam ni mënta nekk ñu jéggalu ko rek. waaye dégg nañ ko. waaw kay. kon xam naa ku def ni moom rek jaar ci 88 628 06 18 mën a bokk ci waxtaan wi. léegi nag noppi nga wala noppi am na keneen El Hadj ka ca kaw. ka ngeen yónni woon ca Taliba. waaw moo ci nekk moom la ñuy dem jëli waaw. ok Baye Ayib. waaw wax nga dëgg. tonton Ayib. salaamaaleykum soxna Aïssa. waa kay Ndiaye. Sall moom lay nuyu. ñu ngi lay fay. maa ngi nuyuwaat Bouba Ibrahima Cissé. jërëjëf. ñu ngi lay fay. waaw maa ngi Ousmane Aboubacar ak mboolem ñi déglu mbokk bu baax moomu duggoon léegi. waaw waaw. andi ngeen lu am solo. moo tax li macha allah moo tax.